man Ousmane Sonko moo ma annoncé sax loolu parce que yaay suñu yaay Khady Ngom maa ngi ko nuyee passage ak Boussa Ngom mi nga xamante ni moom mu jur ñoo bokk benn maam Kër Samba Kane ñu bokk même combat. Assemblée nationale moom moo fa daa wax tubaab may wax olof ñoo bokk même posture buñ taxawoon. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax Cheikh Abdou Bara Dolly la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la wax ci gisante bi nga xam ne gisante na ko Ousmane Sonko wax na ci lu doy waar teg ci nee na moom Ousmane Sonko ay mbokk lañ sama gars yi tey moom genre audio laay def quoi dama mën a feeñ mais vidéo bi dama ko déglu mais dama reetaan muy bëgg a dee mais balaa boobu Maître El Hadji Diouf bu nga xam ne moo ñuy yàgg a reetaan loo moom la ñuy seetaan bu pare li nga xam ne loolu la waxoon ay jamono après ñu ñëwaat léegi sama gars yi bu leen fàtte di abonné di liker di partage vidéo bi gars ñu dem. dégg naa ñu ne dañuy dem ci conseil constitutionnel pour laaj ko di ko ndax mën nañoo wote ay récépissé ay carte joni joni ay vite fait ay carte scolaire ay carte manette prêta kenn mënu ma dara mais bu dul wàllu politique wàllu jàppalante ak dem léegi diggante da nga am ay lien de parenté yu dëggu ak le président Ousmane Sonko. waaw. Ousmane Sonko nekkul lu ñuy wax nii nii rek foo. man Ousmane Sonko moo ma annoncé sax loolu. parce que yaay suñu yaay Khady Ngom maa ngi ko nuyee passage. ak Boussa Ngom mi nga xamante ni moom mu jur ñoo bokk benn maam Kër Samba Kane. tey boo demee tantan bi nekk xombal. seen groupe famille bi nga xamante ni mooy groupe famille bi sama tur yaay ma ngi ci. loolu mbokk la. mais ñoo bokk menn maam. mbokk yi mënul paase loolu. kon jàpp naa ni moom bu fekkente ni dem nañ tey ba loolu am ñu doxal mbokk gi mais gën a doxal aussi tamit relation bi ci entre bokk leen bëgg bokk fi ñu jëm ñu bokk même combat. Assemblée nationale moom moo fa daa wax tubaab may wax olof ñoo bokk même posture buñ taxawoon. li ñu ko def nañu ko assemblée. man dóor nañ ma assemblée xot samay waa APR. lu ngeen jote woon bu may wax ñu dima saaga. Badou moom tamit xeex naa ngi waaw wax dëgg laa daa def. di wax ñaaw te fi Macky Sall yi def ñu di ma xas di ma saaga dem nañ ba ni ma santoo Mbàkke ci Assemblée nationale. waa kër Macky Sall ñoo ma ko doon def. di xas Ousmane Sonko di ko saaga. waaye Ousmane Sonko comme moom am na loo xamante ne xëy na noonu la ko yàlla bindee bu ma saa wax ba pare ba askan wi dégg nañu wax moom day gën dem yoom dox si yeneen. mais ñun ñi nga xam ne la fay bàyyi nag bu dee wax si ginnaawam loo xam ne waruñu ko wax ñun ñooy jóg di leen tontu. léegi nag ñun ñoo yor xeex bi su boobaa. ba 2019 2020 2021. ba nit ñi dindi mbalaanu kiraayam man maa nekkoon le premier défense Ousmane Sonko assemblée nationale. noo ko défendre ci biir assemblée. lépp loo xam ne jëf ju ñaaw ji lu ma sa programme jëm ko si Ousmane Sonko dindi nañ ko. bi ñëwee ba nga xamante ne ñi ngi def li nga xamante ne mooy dindi mbalaanu kiraayam commission ad hoc bi. dama si démissionné pour que commission ad hoc bi annulé wu. parce que loolu lañ si bëggoon pour bu ñu ko déposé. conseil ñu annulé li nga xam mooy commission parce que membre yi matul. beneen bi mooy rapport fictif boobu nga doon gis. man maay ko génn woon assemblée nationale. ci buntu bi wane ni lii ñu def ci biir rapport bi ak photo yi du dëgg. dañoo bëgg a faagagal Ousmane Sonko. bi ko mbiri si la di xeex ak moom. man dama àtte ba nga xam ne dama mujj yàgg en tant que sax benn kilifa diine mer naa mer goo xamante ni jot naa faa saaga sax ndey. ba nit ñi jël receveur naan mbàkk buy saaga. pour yàq seen image ngir lan défendre ak bëgg bëggoon Ousmane Sonko à l'époque parce que dafa xawoon néew dool jamono boobu noonu. parce que mel na moom la woon ak man ak ñenn ñoo xamante ni xëy na wax dëgg ñu ko doon jàppale. mais li am solo mooy liñ daj Assemblée nationale ci ay wax yu ñaaw ak jëf yu ñaaw jëme ko si moom mën naa ni askan wi baree booba sax tëlluñu woon réseaux sociaux yi boobu ñun ñoo fa nekkoon di ko defaat ànd seeg moom si xeex boobu noonu. kon xeex boobu nag du ñu nangu tey jii ba ak si fii nii peut-être que am na circonstance parce que nekkul candidat Cheikh Abdou Antoine mu si élection présidentielle bi élection présidentielle bi yem benn élection yeneen a ngi ñëw ñu bëgg xam ne Cheikh Abdou Bara Dolly yàlla may na ko tur may na ko alal may na ko tamit mbooloo dëkk Touba ñu bëgg a fexe ba du ànd ak Ousmane Sonko par 2029 ñu àndaat ci élection pour jox ko réew mi kooku moom ku ko bëgg a bañ bu yeboo nga dem tëdd nelaw xam ne du ma ko làng dama koy làng incha allah. d'accord moom kenn mënu ma dara. mais bu dul wàllu politique wàllu jàppalante ak dem léegi diggante da nga am ay lien de parenté yu dëggu ak le président Ousmane Sonko. waaw. Ousmane Sonko nekkul lu ñuy wax nii nii rek foo. man Ousmane Sonko moo ma annoncé sax loolu. parce que yaay suñu yaay Khady Ngom maa ngi ko nuyee passage. ak Boussa Ngom mi nga xamante ni moom mu jur ñoo bokk benn maam Kër Samba Kane. tey boo demee tantan bi nekk xombal. seen groupe famille bi nga xamante ni mooy groupe famille bi sama tur yaay ma ngi ci. loolu mbokk la. mais ñoo bokk menn maam. mbokk yi mënul paase loolu. kon jàpp naa ni moom bu fekkente ni dem nañ tey ba loolu am ñu doxal mbokk gi mais gën a doxal aussi tamit relation bi ci entre bokk leen bëgg bokk fi ñu jëm ñu bokk même combat.
assemblée nationale moom moo fa daa wax tubaab may wax olof ñoo bokk même posture buñ taxawoon. li ñu ko def nañu ko assemblée. man dóor nañ ma assemblée xot samay waa APR. lu ngeen jote woon bu may wax ñu dema saaga. Badou moom tamit xeex naa ngi waaw wax dëgg laa daa def. di wax ñaaw te fi Macky Sall yi def ñu di ma xas di ma saaga dem nañ ba ni ma santoo Mbàkke ci assemblée nationale. waa kër Macky Sall ñoo ma ko doon def. di xas Ousmane Sonko di ko saaga. waaye Ousmane Sonko comme moom am na loo xamante ne xëy na noonu la ko yàlla bindee bu ma saa wax ba pare ba askan wi dégg li muy wax moom day gën dem yoom dox si yeneen. mais ñun ñi nga xam ne la fay bàyyi nag buñ dee wax si ginnaawam loo xam ne wuruñu ko wax ñun ñooy jóg di leen tontu. léegi nag ñun ñoo yor xeex bi su boobaa. ba 2019 2020 2021 ba nit ñi dindi mbalaanu kiraayam man maa nekkoon le premier défense Ousmane Sonko assemblée nationale. kon xeex boobu nag lu ñu nangu tey jii ba ak si fii nii peut-être que am na circonstance parce que nekkul candidat Cheikh Abdou Antoine mu si élection présidentielle bi élection présidentielle bi du yem benn élection yeneen a ngi ñëw yeneen a ngi ñëw. ñu bëgg xam ne Cheikh Abdou Bara Dolly yàlla may na ko tur may na ko alal may na ko tamit mbooloo dëkk Touba ñu bëgg a fexe ba du ànd ak Ousmane Sonko par 2029 ñu àndaat ci élection pour jox ko réew mi. kooku moom ku ko bëgg a bañ bu yeboo nga dem tëdd nelaw xam ne dama koy lànk incha allah. jaajëf sama gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di sant bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di like di partage vidéo bi sama gars yi nan ngeen gisee li Cheikh Abdou Bara wax man moom vraiment man Cheikh Abdou Bara man comédien laa ko jàppee quoi xaw ma nag yéen lan ngeen ko jàppee mais man damay sawar ci di ko déglu quoi moom dafa yaakaar ne moom moo gën a muus ñëpp quoi day jàkkaarloog yow di la jéem a nax ci ay wax quoi yow mi nga xam ne yow la jàkkaarloo yow da ngay xam ne kii li muy wax nii moom wax dëgg fa la teguwul lu muy wax nii teguwul moom Ngoné Saliou dama reeba yu bëgg a dee mais Ngoné Saliou day wax ay waxam da koy xamal yow li ngay wax gawuma ko waaw da koy xamal même ba ci livre bi nga xam ne nee na livre rouge la moo ngi koy waaj a génnee nee na Ousmane Sonko xaw ma moo koy def nan xaw ma nu mu ko waxee daal bu bàyyi mais même Ngoné Saliou xam na ne livre rouge bi dara nekku si tous nekku si nag loo xam ne am na solo man livre boobu pour man nii dina fekk mu génn bu yàgg sax mais ba léegi livre boobu noonu kenn gisagu ko te nee na livre bi dina génne mais par loolu mais moom nee na moo ko Ousmane Sonko ay mbokk lañ nee na ñoo bokk benn xeex waaw même biñ nekkee assemblée nationale ñoo bokkoon même taxawaay ñoo bokkoon di xeex Macky Sall non Cheikh Abdou Bara daal nee na moom daal far la force day bokk man loolu moo ma jaaxal quoi far la force man damay bokk quoi même suñ ma wooyee damay bokk suñ ma wóol damay bokk moom taxawaay boobu la taxawee quoi nee na du opposé wu kenn waaw nee na moom du opposant waaw ci pouvoir bi la bokk waaw loolu la wax quoi pour ngeen déggee ko noonu nga ngeen jàpp ne Cheikh Abdou Bara mii nii kenn mënu koo génnee ci affaire yi moom ci la bokk ci pouvoir bi la bokk ci lay nekk man xaw ma li gars yi di xaar ji woo ko sax quoi dañ ko war a woo quoi jox ko poste ndax affaire yi neex koo xam ne saa yu génnee day neexal affaire yi moom bàyyi mooy loolu warul di gëj di génn quoi gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like de partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen